auzu billahi mina seytaani rajimi bismillahi rahmaani rahimi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fu waay mën a nekk ñoo leen ziar di leen ñaanal jàmm gudd fan ak wér di ko sàkku ci yéen, rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaahu. Daaru Salaam Sifaahu dana seet bu la seetale wala sarax wala wala jàngaay foo ma dem defe ji ko fa nga dem defe ji ko fa. tey dañu indil baat bu wala aaya bu yéeme. lii nag yonte yàlla Yunus waxat na ko ba mu nekkee ca gaal ga, muy Yunus ibnu Matee. lii nag képp ku koy wax te nekk ci ay jafe-jafe wala nga nekk ci ay xat-xat, suñu borom mën na la ko saafaraal xat-xat yooyu deñ. mi ngi nii muy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina. yàllaa ko wax ci alxuraan, wala yonte yàlla Yunus tamit wax na ko. moo ko njëkk a wax ngir gàddaay gum doon gàddaay te amul ndigal, ñu sànni ko ci géej ga, aw jën ñu wann ko ak lëndëmu géej ga, muy ñaari lëndëm wala ñetti lëndëm. ba mu yuuxoo nag wax aaya bi la suñ borom ne jën wa génne ko ca tefas ga bu ko wann. jën wa daal dem ba ca tefas ga gëq ko fa mu mel ni cuuju ganaar. ba mu mel ni cuuju ganaar nag suñ borom daal di ko fay saxalal ak naajo mu yàqatiin, mooy naajo alxuraan andi na ko. mu ne foofa nga xam ne naajo ga am xob yu rëy, bu bëccëgee xob yaa koy keral ndax naaj wi, waaye bu guddi tamit xob yi ca lay sàngu ndax sedd bi. nga xam suñ borom rek moo mën a aar naajo googu nag. tamit lu baax la ci prostate, képp ku amee prostate bu amee doomi naajo nga wal ko ba mu nekk sunguf, nga ci tibb kudd bu ndaw def ci kaas tàngaloom tàng nga sotti ca, yëngal ba mu bàyyi ba mu teey nga xent ba mu set, nga naan ko. nga koy def suba ngoon ci kàttan suñu borom. koo xam ne ni am nga signe prostate, loolu dana saafara prostate ba mu wér. kon loolu ngeen bàyyi ko xel tamit. doomi naajo ngay am wol ko ba mu nooy, yënga ko yóbbu ci machine bi ñu wol la ko ba mu nooy, waaye am nga ci kilo wala 2 kilo. boo xëyee nga tibb kudd bu ndaw def ci kaas tàngaloom tàng nga sotti ji, nga xent ba mu set nga naan suba ak ngoon ci kàttan suñu borom tabaaraka wa taala. amee prostate ba dana yëwén loolu macha allah. ku koy def tamit pour prévenir prostate tamit doo am prostate. waxuñu tamit ko kon rek di ko defet yow mi amul prostate. lu am solo la, mooy yàqatit mooy naajo, lu am solo la ak yeneen nañ fi ñëwaat. waaye baat bii nag muy aaya bi laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina. képp ku nekk ci ay xat-xat wala nga nekk ci ay jafe-jafe, ci kàttan suñu borom da war a nga saxal ko di ko wax. ci kàttan suñu borom jafe-jafe yooyu dañ ci génn. nit nag ngay wax loo xam ne nii mën na koo fajal lu bari waaye da koy xeeb. waaye lii laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina, ku ne ci xat-xat boo ko dee wax de suñ borom dana ci génn. am na ay lim nag, mooy lim yi ngeen gis ma bind 111. lim bu ci baax la, mooy tolloog tur yàlla bi ñax kaafi. moo tax lim yooyu sax boo taxee ma koy leeral, moo tax xam gi da ci am solo. moo tolloog tamit xutbu moom ku ne bëgg na ko doon, muy ku tiim jamono ji. 111 bii boo ko dee liggéey ci moo xam danga koo xool jël yeneen tur yàlla yi ba am na solo lool. baax na ba tey nga ko liggéey ci laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin, dina la yégal. bu dee laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu zalimin ba nga ko def 111 ci tamit dana la fekkal muy tur yàlla yu tolloo kaafi yëpp 111 dama xut bu ñoo tolloo. ba tey boo jëlee bii tamit muy tur yàlla bi ñu huwa alkubeer 5 waaw 6 mooy 11, mooy lu ci baax tamit moom mi nga wax mooy huwa. lu ci baax la moom it ci laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin nga tollale ko tur yàlla woowu ñu wax huwa. ba tey boo ñëwee tamit nga jël tur yàlla wi ñuy wax ahadun nga koy liggéey ci laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. lu ci yéeme la. ahadun mooy kenn rek la,
suñ borom dana la yokk dana la xéwal daj dëpp ga nag mooy 1111 junni ak téeméer ak fukk ak benn lim bu mag la lim bu yéeme la képp ku koy def laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin tamit lépp loo nekk ci ay jafe-jafe wala ci ay xat-xat wala ci ay yàqu-yàqule suñ borom dana la andi laatal woo matal la loolu nga yàqulewul lépp tegaat ko sa loxo képp ku koy def ci lim bu mag bi tamit bépp xat-xat boo nekk tamit suñ borom mën na la caa génne moo xam jafe-jafe bu mën dem suñ borom mën na la caa génne kon laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin li ci nekk ci njëriñ lépp kenn mënu ko wax ñaam leen ko na ngeen xool même sax ku nekk ci ay xat-xat rek jël ko lim bi nga gis 111 bi rek jël ko téeméer fukk ak benn bi rek boo mënta def 1111 bi jëlal 1111 bi rek léegi incha allah rabbi suñ borom dana la fegal bépp jafe-jafe boo xam ne mi ngi ñëw si yow mi nekkul ci ay jafe-jafe tamit te bëgg a fegu muy tur yàlla wi nga koy def kaafi muy 111 jël ko nga def ko laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin nga koy sikkar ci kàttan suñu borom tabaraka wa taala loo ragal rek nga bëgg a làqu ca loola suñ borom moo lay dox sa digganteeg loola kon ñëw leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen rawatina yéen ñaawoon ci Daaru Salaam si waaw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu